waaw commandant ñi ngi fii ci Taïsir c'est quelque 14 kilomètres de Darou mais oto bu renversé wu ñoom dañu yóbbu woon il paraît néew ba yaakaar naa di wàññeeku du dañ doon wàññeeku dañu yóbbu woon néew bay wàññeeku fi mu ne dañoo yóbbu néew ñi ngi dëkk Ngumba Ngéwul yóbbu néew bay wàññeeku fi mu ne koor yi ñi ngi tëdd nii man li ma jaaxal mooy 14 kilomètres de Darou la mais ñi ngi woonaa commandant bu Louga wax ak moom mu jox ma beneen numéro ma woo leen ñu ni ñoom waa Daaru ñu war a déplacé wu te moom woo na waa Daaru ba noppi man dama xamul 14 kilomètres ñu woo leen lenteur boobu jaaxal na ma lool donc li ma ta réglé bari na lool démb on parle de plus de 40 morts tey ñi ngi waxaat ay nit yoo xamee ne ay blessé oto bi renversé wu mënoo gis sapeur ñu ñëw lii c'est catastrophe dëgg la muy réew moo xamee ni vraiment Yémen. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.